Bienvenue sur la chaîne YouTube, abonne-toi et activez la cloche de notification. ñu ne nit dund yooyu nga xam ne dana ci tox jóge ci gi jëm ci gi ci misaal lu ne dundug barsax wuti na ak dundug adduna yi nga xam ne ay maanaa lañ ko tegoon ci adduna nit ki jëf yi day nekk ay jëm ndax gisub nit ka ca barsax ni muy gën a dëgëre ni muy gën a wóore gisam bi mu doon gisee ci adduna noonu lay jëfe noonu lay gisee jëfam yooyu noonu lay gisee jëfam yooyu ba gis jëmm yi ba janloog melo ya ak forme ya nga xam ne moom lay am nit ki waxtu woo xamee ne dee na bu duggee ci bàmmeel dana wax ak moom li bàmmeel bi njëkk a wax ak moom buñ ko nee jëm yi jëmee ci mooy man de maa ngi nii bi nga xam ne maa ngi fi doon di la nit bi nga juddoo ba tey yaakaaroon nga ne doo dajeeg man tey yaay sama wàll maa ngi néegu lëndëm maa ngi néegu naqar maa ngi néegu tiis maa ngi néegu rëccu maa ngi néegu metit maa ngi néegu teskare bu ko defee jëf yi ci seen bopp ñoo koy yóotu di ko alawtiku yi jëf dañuy nekk melo jaani ñàngoor yi jëf ne gaynde yi jëf ne safara yi jëf melo woo xam ne amul misaal ci adduna ñu dikkante ko ñoom yépp di ko xëccoo jëf yooyu dafa leen di tàmbalee gis ña ngi koy gàttandoo ca ba ñuy rocci ruu gi nee ñu doomu aadama waxtu wu tolloo ci sukuraat ba tànk mi tàmbalee sedd dana mar woo xam ne buñ ko wëggee woon géej yépp du màndi bu keroogee ci naan rek la xelam di nekk ñaari seytaane ñooy ñëw yor ndabi ndox yu sedd kii amee melow ndeyam kii amee melow baayam ku ci nekk di ko digtal waxal lii kii naan ko waxal lii kii naan ko neel dee naa ci diine yahood kii naan ko neel dee naa ci diine nasaraan ndax mooy diine yu gën ci diine fekkee ne ko yàlla yërëm la malaayika yërmande wàcc seytaan yee daw fekkee ne nag du kooka mu wuyu kenn ca ñooñale dañu jamono boobu ñu ngi misaale dee ñetti misaal yoo xam ne amul ci benn bu xel mën a xalaat ci mettim melo wa muy roccee ruuxu ku texewul bu ko sidnaa ji bur gisoon xam ba noppi wextanu dee nee ñu bi nga xamee ne yonent yàlla isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal ñu dee am na jëmm ji ko mas ne ñu ngay dekkal de ba ñu deewee dafa yàggul waaye moo woon la bàmmeel bu ma xam boo xam ne doomu yonent yàlla nooxin la woon niñ ma ko tegtalee nga dekkal ko ba mu ko dekkalee ba mu dundee ba mu jógee waaja ba muy dee xale la woon waaye bi mu dekkee bi mu jàlloo moom dafa béjjaaw mu ne ko waaye lu la béjjaawloo mu ne ko dama déggee sa woote bi dama tiit ndax defe ne saa taxaw mu ne ko yow de xanaa yàgg nga fi mu ne ko man de nangami junneet am naa ko fi mu ne ko na deemel mu ne ko seedeel na ba ma fi tëddee ba tey jii de waxtanu dee dañagul ci man waxtanu dee woowu raglug malaayika yooyu ñaawaayu jëfi doomu aadama ci jëf yi nga xam ne jëfi moy la wala jëf ji rafetul la mooy gën a ñaaw melaw malaayika woowu ñetti mbugal yooyu nga xam ne mooy gàttandu doomu aadama ci waxtu rocc ruu te duggagul ci bàmmeel doy na di xalaat fu nit ki toll te fii ci àdduna kat la nit ki di toppatoo li ko musal ci yooyu le ndax jëf yu rafet ya bu ko waaji dee gis mooy dàq àjjana day yàkkam ci sax ruu gi bañ a génn ndax mu bañ a tàggoog jëf yooyu muy jàkkaar lool ndax rafetaay bi ñuy rafet ak xeet yu neex yi mu ñu xeeñ ak bànneex bi ak seddaay bi muy sedd te maram woowu dañ ngir xet gi nga xam ne rek xeeñ na ko ci xetu jëfam yu rafet yooyu mu jëfoon nga xam ne diggante boobu yenn secret ngi fi yoo xam ne kurul suñu borom xamu ko jaam bi ci jaar sax du ko mën a misaalati suñu borom bari na ay secret yu nëbbu yoo xam ne def na ko ci biir jaam ñi te fu ñu toll ñu ngi rombante ñoom ñu ci des nekk ci seen biir ndax xolu doomu aadama téere ngi ci boo xam ne li mu jëf lépp bind nañ ko ca
waaye xijaab maanaam kiiraay yi ko yiir tax na du ko mën a jàng bu keroogee bañ ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun bu keroogee bis boobee la jàlloog téere bi ndax kiiraay yi nga xam ne moo ko yiir ba du gis secret yooyu mooy attache yi ko taqaleeg suuf yi ko taqaleeg adduna ndax adduna madde la maanaam matière matériel nag ak esprit dañoo féewoo maanaam li ñuy wax antagoniste lañu ndax roo ci boppam ak jëmm ñaar ñu féewoo lañu fekk na waxtu bi daf ko dul mat waaye diggante li nga xam ne moo leen diggale mooy ar-ruuhul xayawaani li ñuy wax jismun latifun yaxya bihi alxayawaanu mu di suufal vital vapeur bu woyof boobu nga xam ne ci finessam mën naa am rapport ak dëgg-dëggi ruu nga xam ne mooy esprit te woyof boobu mu woyof itam teewul am na tuuti ci matériel ba tax na mën na koo jokkaleeg jëmm mi nga xam ne matière la nga xam ne tax na ruu ak jëmm mën a diggaale ci waasitam maanaam ci moyen wu ruu googu nga xam ne mooy ruu dund nga xam ne lépp luy dund am na ko waaye ruu mu nga dëkk ci malakoot ci alamul malakoot la bokk malakoot mooy royaume spirituel de Dieu maanaam nguuru ruuxu suñu borom nguur gi nga xam ne loo mën a làmb daj ko wala nga mën ko xool gis ko bokkul ak loolu nga xam ne mooy secret yeeg mbóot yi nga xam ne ma nga fa suñu borom ruu ca loolu la jóge ñu ngi ko bind ci ni ñu bindee malaaka nga xam ne bokk na ci meloom xam te du fàtte man te du tële teewandoo fu yaatu fu bari bokk na ci ay meloom yoo xam ne ñi ko xam sañu ñu ko wax ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom mayu ko woon mu waxtaane ruu bi ko yahudi yi dee laaj ruu moomu nag dafa xamoon boroomam bëgg boroomam namm ci boroomam ba ko suñu borom bindee te tàbbale bu ko ci yaram mooy yow ma alastu bi rabbikum ba mu leen dajalee ñoom ruu yëpp ne leen ndax duma seen boroom ñoom ñëpp gannaaw ruu dafa xam boroomam ñoom ñëpp ne ko kay bale yaay suñu boroom ca gannaaw bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkkee wuyu jaam yëpp wuyu topp ci bu gannaawam yéefar yi wuyu te sañu ñu ko bañ képp koo xam ne boo fi ñëwee da nga gëm wuyu ci sa coobare ak bànneex ba mu ne ñii day way fen lañu ci li ñu wax ne bale ñii day way dëggal lañu waaye danaa leen nattu indi leen ci àdduna fabru dugal ko ci yaram mu mel ne ku ñu tàbbal ci kaso boo xam ne amul bunt amul palanteer bu jant fenkee doo gis leer gi du mën a agsi bu sooyee doo ko xam ruu mel noonu nag di ko tumuranke ci biir yaram lii dundal yaram di bànneexu yaram mooy naqaram mooy tawatam nga xam ne ruu kon bi mu duggee ci biir yaram dafa tawat kon doomu aadama yëpp ci kaw suuf di ay malade adduna di hôpital yonent yi ñëw di médecins yi nga xam ne ñoo war a faj jaam ñi dal di indi cérémonial yi nga xam ne moom la jaam ñi war a jëfandikoo muy seeni ordonnance faj leen ba ñu wér ruu lan moo di wéram mooy mu delluwaat ca meloon ci cosaan bu ko defee bu sellee ba nga xam ne amul benn tâche amul benn gàkk mu mën a dellu ci boromam mën a bànneexu ci leeri boromam mooy ajjanaam mën a dugg ajjana bu fekkee ne jaam bi nag mooy yu bari ci àdduna waxtu moyee muy benn gàkk ruux gi mën naa dem ba lëndëm këruus waxtu woo xamee ne nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps maanaam daal mu ngi dimbali ruux gi ci li nga xam ne day naqaral jëmm ji mooy nit ki ne néewal lekkam ba jëmmam woyof deretam woyof xolam mën a xalaat xolam leer muy woor di faral a wéet di xool lu ko yàlla xoolloo rek tur yàlla sax ci gémmiñam roo day gën a dund ni garab gu ñuy suuxat di gën a am kàttan di gën a rëy bu ko defee day gën a jege melowoon ba mu daan ñëw ci àdduna roo yi nag bi ñëwee ci àdduna bi ñu duggee ci yaram dañoo tawat yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon am na ci itam yeneen ruu yoo xam ne tawat nañu waaye tawat ja demewul noonu ñooñ ñooy awliyaa yi ak akabirul ulama yi ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ruu gën a tawat ñoo gën a aajowoo xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér ndax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ci wér ga woon moo di ak muccam bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul suñu borom dana ko muril kiiraay yi nga xam ne mooy les attaches terrestres ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna nga xam daf koy xëccaat jëme ci àdduna yi mooy baat yi muy dégg yi bëgg-bëgg yi muy bëgg soxla yi muy dox yi muy diggaaleel
mébét yi muy am noflaay yi muy noppalu nelaw yi lekk gi naan gi bànneexu bi muy bànneexu nga xam ne yooyu yëpp day gën a dundal yaram bi te yaram bi day gën a tëj kasoo ruux gi nga xam ne lu tasawuf seen principe mooy ñaari an unsur yooyu maanaam ñaari jaambur yooyu te mooy yaram ak ruux bu ñu dimbalee ruux gi dana delluwaat ba nga xam ne dana jege nam meloon ba muy ñëw àdduna loolu moo tax awliyaaw yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu wéetee di tudd yàlla goo xam ne gii saxoo nañ ko génn seen xel ci àdduna déggatuñu dara lu leen mën a delloo si xëcc ci àdduna malako day ubbi ko ci seen kanam ñu janloog ruuxi yonante yi janloog malaayika yi janloog ajjana ak safara ak arasa kursi yu mën a di jàng lawhul mahfuz la nga xam ne moom la ci suñu borom def loolu mooy istidaad bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam balay ëllëg ndax li leer moo di ne siraat dana ko jéggi te siraat du dara lu dul jëfi jaam ñi ku si jëf juboon jaar ci yoon da nga ko jéggi gu jàppandi gu neex gu yomb gu gaaw koo xam ne sa jëf dëng na siraat lu dëng lay doon ci yow waxtu woo daanoo fekk na yaa ngi tim safara ci safara rek ngay daanu kon bu ñu nee siraat mooy jëfi jaam ñi jëf bari na fu muy walloo doomu aadama waxoon naa fi ñuy roccee ruu gi nga xam ne léegi gisatul dara ci adduna amatul ateb adduna bëtam yaa ngi bokkiku janloog malaayika mi ak fi mu nekk ci barsax te jëf yi di ko jëkkante su dekkee ba war a jéggi siraat ñu war a peese ay jëfam ku ñuy wax ibnu Mardawis nee na Abdullah ibnu Mas'ud nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na suñ boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp ñu njëkk ba ci ñu mujj ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal fi béréb ñoom ñëpp ñu taxaw jonn seen nagi bët yi mbuqiku janloog asamaan rek ñuy xaar atteem suñ borom booba dana wàcc aras jëm kursiyu ci biir ay niir yu yaatu yu lëndëm ànd ak juróom-ñaar fukki junni malaayika jóge aras ba kursiyu ibnu jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu abdullah ibnu omar nee na ci aaya jooju suñu borom di wax hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi zulalin min al-ghamami wal malaikatu wa qudiya al-amru wa ila turji'u al-umuru ñëguñu lu dul yàlla dikkal leen ci biir ay xiini niir ànd ak malaayika yi bu keroogee ñu àtte jaam ñi mu ne maanaam waxtu wi suñu borom di wàcc digganteem ak mbindeef yi juróom-ñaar fukki junniy kiiraay moo ciy dox am na kiiraay yi leer ak kiiraay yi lëndëm ak kiiraay yi ndox nee na ndox moomu dana sab goo xam ne xoli nit ñi day xolli ko di wadd ndax tiisaay ak xumbaay geek raglu gi ak métit bi gis boobu nga xam ne doomu aadama bu séenee mbokkam daw ndax ne xëy na bokk gi ñu bokkoon nekk ci adduna amel na ko xàq yoo xam ne bu ko gisee dana ko fay ci moom te keroog ku nekk la nga amoon ci lu baax xeeb nga ko la nga amoon ci lu bon naw nga ko ba mu jaaxal la doo bëgg ñuy jël ci yow dara di jox keneen wala ñuy fab bàkkaaru kenn di la jox boo alxuraan nee na boo séenee sa mbokk daw boo séenee sa ndey daw boo séenee sa baay daw boo séenee sa soxna daw boo séenee sa doom daw nee na kenn ku nekk am nga lu la doy gis boobule da ngay gis nit ñi ñu mel ne ñu màndi ndax keroog mbugal ga rek te màndi wuñu de ne keroog gis boobu la yéefar ba naan ay nga la man ay aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi aka neexoon diw ma bañoon koo def xarit di ànd ak mu ba mu yóbbaale ma ci bon bon yi nee na keroog la tooñkat bi di mat baaraamam di wuccax ndax réccu rek te boo fekk na mu wéw loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ñi dañuy neew de waaye wallaay bu ñu deewee daañu yeewu keroog bis bi suñu borom sampee balance yi di atte seen jëf yi keroog sëñ Tuubaa nee na wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma bu keroogee bàyyi ma bi amoon béjjën mbëkk bi amul woon béjjën suñu borom dana atte seen diggante dana xisaas la nga xam ne loolu la ko defoon béjjën ya koy amee woon mu wekki ko saxal ki amul woon béjjën mu mbëkk ki amoon béjjën yi nam ko mbëkkee woon ba noppi ñu soog leen di def ngelaw jëri leen ñu naaw
ndax amuñu bàkkaar ngir maandu. Bienvenue sur la chaîne YouTube, abonne-toi et activez la cloche de notification.